yéen a di Walf Quotidien xëyee njëgu luwaas gi yéen a ne ñu ngi dem ci wàllub wàññi njëg yi bokk na ci njiitu réew mi Macky Sall fas yéene ca jël dogal yéen a ne dogal googe sax ci diirug ñetti weer la fas yéene jublu ci wàññeeku am ci njëgu luwaas gi lu mu mënutoon daganal wala boog matal ko ci juróom-ñetti at yi weesu ñetti weer rek la ci diggee yéen a ne du ko jaaree ca assemblée nationale ndax mun naa yéex lool ab décret présidentiel la fas yéene jël ngir mun a wàññi njëgu luwaas gi yéen a dina doon lu jafe lool ndax jéemoon na ko atum 2014 dàbbaliwaat na ko ci jamono joo xamante ne daanaka borom kër yi ndax daañ wàññeem déet ndax daañ ko jëfeem déet Walf Quotidien fa la taxaw yéen kaabi di Le Soleil ne luwaas geek na mu chéré ci jamono ji bokk na ci ponk bi gën a fësoon sax ci ndaje waxtaan jëm ci wàññi njëg yi yéen kaabi ne lëlu nañu fukki fan yoo xamante ne ñu ngi ko doon càmbar fukki commission ak juróom-ñett ñoo ca tukkee waxtaane nañu wàllu luwaas gi nees mun a def ngir mu mun a wàññeeku fileek weeru janvier 2023 njëg gi itamit lu demee ni suukar seek yeneen ak yeneen ba ci ceeb gi itamit waxtaane nañ ko yéen cabinet ay dogal yu bëree bëri moo ca tukkee la des mooy nguur gi mun koo matal yéen cabinet di las ne poste ma nga ca guddi gu bër setagul ci jamono ji kërub liggéeyukaay googe daanaka jëmul kër ci jamono ji ndax liggéeykat ya am nañ jafe-jafe payoor poste la ñu gis ne xel dalatu ca ndax saxe nañu alal gane woon ca poste liggéeykat ya amatuñu daanaka nekkin gu mucc ayib tendefalu ñaxtu la ñu doon amal démb yéene cabinet dañ leen mujjee tasaare ak ay gaz lacrymogène liggéeykatu poste jaaxle nañu lool ne poste googee nag bu ñu sañoon nguur gi taxawu leen ba mun a sowe kër ga yéene cabinet di l'évidence ne ndax waxtu wa jotul ñu jëlee fa Abdoulaye Bibi Baldé déet laaj lagu sampu jëlee fi ñàkkum kaaraange ci mim réew yéene cabinet di l'évidence yi tamit wax na ci ndax samba bo yi dëkkee di yaataayu mbéegu dégg bëccëg sonal lool askanu Sénégal yéene cabinet foo dem ñu ngi leen fay dogale di leen faagagal di leen boom ba tax na askan wi nelawati ñu ba yandoor seen bakkan a ngi ci xottu gerte l'évidence moo ñu ko yëggee 24 heures mu ngi ñuy dégtal njiitu réew mi Macky Sall ak troisième mandat gañ koy laam-laameel yéene cabinet Benno Bokk Yaakaar ñoom seen yéene mooy fexe ba njiitu réew mi Macky Sall am troisième mandat 24 heures jàpp ne njiitu réew Macky Sall mooy adversaire u Macky Sall lu ko mun a dal ëllëg du kenn ku dul njiitu réew mi Macky Sall nu mu bëgg a doxalee ci bile troisième mandat yéene kaabi di le vrai journal ne te moo ne de woy politique yi waroon nañu mun a jàngee ci jàngalekat yi ndax jàngal nañu alternance gi nga xamante ne am na ca SAEMS ndax Sawru Seen jiiteetu ko CUSEMS Abdoulaye Ndoye jiiteetu ko yéene kaabi ne jàngalekat yi waxtu wa bu matee ñoom ñu jox keneen mu doxal liggéey bi na mu waree yéene kaabi ne loole nag gisuñu ko ci woy politique yi rawatina parti politique yu fi ne démocratie amu fa kenn ku nekk ma ngay ngoy fa nga nekk le vrai journal xëy duñu ko leeralal yéen kabi di enquête ne ba léegi bàyyeegul proposition de loi gamu jébal assemblée nationale ma ngi cay ngoy moom Mimi Touré waaye nag loi la goo xamante ne am na njëriñ naam waaye nag nam koy doxalee ak nam ca taxawee daal moo nar a jur gàllankoor Eliman Kane bu Africa jàpp ne tamit démarche gi doxalinu Aminata Touré politique moo ca laxasu def ko moomale boppam bëgg cee jàmmarloog njiitu réew Macky Sall ba tax na la mu am yéene ca loi ga mun nañ ko bana jëmmal ci assemblée nationale l'info dikkaat ak ñun ci jafe-jafe yi mun a tënk Aminata Touré ci proposition de loi gamu ne njiitu réew mi Macky Sall waratul am sañ-sañ tànn ay jegeñaaleem di leen jox yenn ndombol tànk yi rawatina ay jegeñaale Marième Faye Sall première dame yéene cabinet Marième kii di Mimi Touré la koy gàllankoor ñetti mbir la bokk na ci ba ca jiitu fukki at ak ngi nii mu ànd ak njiitu réew Macky Sall booba léegi jëlul dogal ngir gàntal pexe njiitu réew Macky Sall yéene cabinet ba ko ñaareel Benno Bokk Yaakaar mun na ko gàllankoor moom Mimi Touré jàppale ga mu doon yaakaar ci opposition bi xëy na du ko am yéene cabinet l'info moo ñu ko yëggee l'observateur ne li am ci googule proposition de loi waa Benno Bokk Yaakaar wax nañ ci maître Oumar Youm di njiital groupe parlementaire Benno wax ne proposition de loi googee xaajaloo la nar a jur ci mim réew du ngeneel Aminata Touré na ko gaaw a dindi ci assemblée nationale yéene cabinet Le Quotidien ndax dina am jàppale waa PDS moom Mimi Touré ci fàttali CREI gamu jotoon a jëmmal ba tëjoon ca Karim Wade yéene cabinet Mame Diarra Fam wax na wax ji xam ne Mimi Touré mile
mun naa wet ci xeexam ba mu yaakaar waa PDS ak jàppale opposition bi ndax lu ko dal tey jëfoon na ko démb yéen cabinet dina jafe lool ñooñu Karim Wade jàppale Mimi Touré yéen cabinet l'exclusif ne soobu na ca mbënd ma jëwriñ gi ñu dénk wàllub mbënd ak yeneen Isaaxa Diop jot naa nemmeeku gox yu bari fa nga xamante ne mooy taa ndox ngir xool yan matuwaay lañ ci jër yéen cabinet suñu lamb xëy du ñu dégtal jàkkaarloo gi doxoon ci diggante ñaari mbër yi Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 Balla Gaye 2 xamal ko ne lii du combat Boy Niang 2 xam le ne itamit